ni ñu ko diglee ak tawféex yi nga xam ne am na ci. ñu ngi ndokkeelaat bu baax a baax waa daayira Maroc bi ñoom ñëpp di leen ñaanal yàlla defal leen tawféex sàmm leen. sëñ Ablaye bala maa ñëwaat ak sëñ njàpp ci élément yooyu ndax tey am na benn buntu ci biir Muxaddamaat boo xam ne bëgg naa sëñ njàpp ñëwal ma ci nga leeralal ma ko ndax buntu boobu bari na luñ koy leeral waaye liñ koy tëb dafa bari. sëñ Ablaye su gàmmu jub see coow day bari gis nga temps yi internet bi ni mu demee dëkk bi ni mu demee ci attaques yi ci wax yi nga xam ne dañ ñuy jéggi sax ñun di dem ci suñu kilifa directement ci loo xam ne ni li ñuy wax ne ñun de duñu tooñ li tax duñ tooñ mooy ñun li suñu sëriñ baaxale rek la ñuy wax. te kat nag suñu sëriñ moo ko wax yonent bi moo ne yonent bi man lu baaxam rek laay wax fu mu amee ndam rek laay wax xare bi muy nettali sax yéem amee ndam rek lay wax. soo jàngee xas dëgg ñu wax sullamul wusul fi sanaa ya ala nabi rusul as-sana mooy lan war nga ko leeral bokk yi. sana mooy ki ko koo xam ne ni lu baaxam rek laay wax bokkul ak matu nga xam ne moom lim gën a rafet la rek moo tax mu ne ala man halayya walastu sadih lahu kulla amin nag léegi nag hadiya yi ma koy jox ay matu lay doon. tey sëñ Ablaye attaques yi dafay bari ci gàmmu bidaa la du bidaa li ñuy def du kii lii bokkul ci diina day mel ni buñ ko toppee li ñu war a dàq ci diina sax dafa bari sëñ Ablaye lan nga nu mën a indil ci yooyu ak résistance biñ ci war a am dëgg-dëgg. waaw jërëjëf sëñ Hamidou. xam nga lu mat a xam. mooy worma. worma moo jëkk ci lépp. yàlla moo jàngal worma. nga xam ni ngeen ji bindee yonent bi alayhi salaatu wa salaam yàlla sax da koo wormaam. gàmmu firiwul dara dul màggal ak gane àdduna. loolu mooy gàmmu pour mu jigee ci ñiy xalaat gàmmu mooy fàttaliku ak gane àddunaam di ko màggal. suñ demee ba sëñ Hamidou nit ku nekk mën a xool sa jëmmi bopp yow ak ni nga ñàkke solo bis bi nga gane woon àdduna ñor la ba bu accès sax nga commencé nga leen joyeux anniversaire ak jëla ñaanal yow kese yow. mu neex la lool. mu neex la lool te yaram bi bee tax yow ñu sàkk la yow ak koo mën a ko waaw dund gii nga am bay jiitaloo ko wax wala nga ciy xam dara yaram bi alayhi salaatu wa salaam moo tax yàlla sàkk la indi la ci dund bi ndax su dul woon ak moom doo am yow moo tax nga am ndax ci yarant bi nee na ana minallahi wal mu'minuuna am fu nu wan naasu minni man yarant bi maa ngi bàyyi koo ci yàlla waaye nit ñi des ñëpp ci man mii lañ jóge ñi ci des ñëpp man maa ngi bàyyi koo ci man maa ngi bàyyi koo ci yàlla man yanant bi ana minallahi wannaasu minni wala wal mu'minuuna minni man maa ngi bàyyi koo ci yàlla nit ñépp bàyyi koo ci man waaw yanant bi moo tax ñu amal la yow mi toog ci sa clavier di critiquer yow sak am yow occasion bi ko waral fursa boobu yanant bi la waaw yow mi critiquer ak fàttali ko gane addunaam di ko màggal yow moom moo tax yàlla sàkk la yow d'abord waaw bi ci topp mooy yàlla mi ko sàkk te sàkk lépp te moom ko moom màggalal boppam yanant bi ñun ñëpp jàng nañu alquran yanant bu mu ci doon bala yàlla tudd daf lay sàllalu waaye ñaare du nangoo sàllalu yanant bi ngir wor ma jum ko jox te moo ko sàkk mooy boroomam yanantu yàlla Moussa alxuraan tudd na ko 136 fois yépp daf koo sàllalu jaar directement ci turam yaa Moussa ka ca topp di yanantu yàlla Ibrahima alxuraan tudd na ko 69 fois lépp di ko sàll yaa Ibrahima ka ca topp di nooxin ak nooxin 43 fois la ko alxuraan tudd ka ca topp di Yuusuf ak Lóot ku ci ne alxuraan jaar na ci saw tur 27 fois sàllalu Isa ak Adama ku ne 25 fois sàllalu Haaruna 20 fois songu Isaaq ak Suleymaan ku ne mu sàllalu la 17 fois jël Yankooba ak Daawda ku ne 16 fois dem jël yenentu bi ñu wax Ismaïla sàllalu ko 12 fois dem ci yenentu yàlla Sooy bu sàllalu ko 11 fois dem ci Saalix sàllalu ko 9 fois ñëw ci Zakariya ak Hóot sàllalu leen 7 fois dem ci Yaxya sàllalu ko 5 fois ñëw ci Muhammad mu tudd ko 4 fois 4 fois Ali Imran benn la ci am
Lahzab benn la ci am. suratul Qital mooy suratu Muhammad benn la ci am. suratul Fath benn la ci am. bu dee suratu Safi Ahmad la indi. jeex na te bu ko neexoon mu sàllalu ko comme ñëpp. moom yàlla ndax moo ko sàkk. waaye mu ngi commencé wan xaat ci ngën gi téere ni dama koo fonka tax duma ko woo ci lu dul lu leer. lu wóor lu ma ñor ci lay jaari ci tur wi. waaw waaye bu tut loolu mën naa koo woo ci woow yi yéegal ko tagg ko. yaa ayyuhal muzammilu moom lay waxal. qumil layla ilaa qalila. yow mi sàngu guddi di nelaw moom lay waxal. yaa ayyuhal mudaththir qum fa anzir moom lay waxal. taaha yonent bi lay waxal. yaasiin moom lay waxal. yaa ayyuhan nabiyyu moom lay waxal. wa minka ca Lahzab yonent bi lay waxal. yasalunaka anil xamri wal maysir moom lay waxal kàjji damiri ci moom la dellu. yasalunaka anir roox moom lay waxal. mën naa ko topp yaa ayyuhar rasuulu balix moom lay waxal. kon yàlla da koy waxe ci waxin wow. moom commencé na xaat moom mi ko sàkk di ko wormaal. ñi baax ñépp yenantu yépp xam war may yenant bi fonk ko lool. yenant yi ci des yépp nga xam ne bi mu rañaan ni ñépp la dajal. jiite ñépp xam wormaam ak fi ko yàlla teg. la anta imaamu rusli qad jaa annahum talaaxuka fil isra wal kullu xat salla labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajazal kulla yenentu yëpp jox ko war Cheikh Ahmad Bamba mi raw ñëpp loolu la yàlla dogal loolu la yàlla dogal sëñ Ibrahima Diop Masar dani shahidtu bi anna allaha la rabba gayrahu wa anna aba zahrai minhu rasulu wa anna xadima al mustafa faaqa baaduhu alayhi rida wal xaq fiihi aqulu huwa ibnu zaka huwa ibnu zuka wal awliyaau kawaakibun madat wa sanaahu maa araau ufuulu lahu qadamun taalu ala alxurri kullihim wa miqdaaruhu fawqa aljamici jalilu kuy kook mu ni fama lil xadimi al barri min aadi aadamin ilal yawmi fi kullil kiraami masiru kon bi tafdilihi sarix wala taxsa munkiran fa lil munkirina la yaqumu dalilu sëñ Ibrahima Diop Masar seere naa ni yàlla rek kay yàlla ñu war koo jaamu moom mbindee fii di leen àtte ëllëg seere naa ni bàyyi Zahra fleur boobu nga xam ni mooy Fatmata bintu Zahra baayam Muhammad alayhi salaatu wasalaam yàlla ko yónni ci dëgg mu gën ñëpp waaye seere naa ni ci ginnaaw yàlla mi sàkk ak yenant bi tax mu sàkk xaadim rasuul féete kaw ñëpp ba at bi yàlla lem dend bi te da koo liggéey wóob nu zakaa nag bu doon biddiw yi bi ci gën a leer mel ni laa lune mooy Sëriñ Tuubaa wàllu yi ci des yëpp nee na lu ñu leer leen dañoo mel ni biddiw wëpp nu zaka wal awliyaaw kawaakibu madat sanaahu waaye moom nee na leer gi ci moom maa lahu ufool du am mukk nee na ak suux sëñ Tuubaa waxoon na ko naabat kitaabati ani nawaafili walaysa badri abadan bi aafili sama weer man Cheikh Ahmad Bamba fenk na ba faw dootul suux sëñ Hamidou koo xam ne sa itte mooy critiquer sëñ Touba. ci toroxte ngay nekk ba keroog ngay dee yàlla lakkaat la mais doo am mukk ndam. dëgg la. ak koo mën a doon doo am ndam. sëñ Touba ennemis yi mu dajeloon ñoo gën a metti yii. ñu ndaw ñii. waaw non ñu ndaw ñii. opposition bi. ñoom opposition bojo bojo yi. waaw ndeysaan. ña sëriñ bi dajaloon. ak ñoo sonn. moo gën a metti. ñi doon critiquer sëñ Touba te amum njàng. waaw suux nañu. dañ Musaa Ka nee na ko. ña ko gëmoon seexal na leen ña ko bañoon suuxal na leen ña weddi woon neexal na leen ba ñëw di neexal waa xarnu bi ñii jaaxaluñu sëñ Tuubaa ñu leen mag a gëm sëñ Tuubaa bari na ñooñu sax bu ñu leen di topp si Ablaye ci seen xam-xam seen i maam sax sëñ Tuubaa ko defar lañ yor sax sëñ Tuubaa ko ndax yow la ngay critiquer sëñ Tuubaa ci say maam ñoo la jàngal fi mu ne bari na ñu ñuy coow tey di leen di critiquer ñu leen di coow ñoom daara dañ génn ci daara yi sëñ Tuubaa la fa nga jaare ñoo teg àll yooyu sa lupp jàngal la ba nga xam dara nga bëgg koo critiquer yow Serigne Touba coono topp ko wax naa la ko ba tey. wallaay dëgg la. mënoo jàng ci arab yi ba ñëw ba seen sëñ Ibrahima Diop Almasori. déedéet saa soo ñëwee mu wan la loo xamul ci arab wan la loo xamul ci fànn xam-xam. sëñ Mbacke Bousso mënoo raw sëñ Mbacke Bousso mënoo raw Cerno
mënoo raw sëñ Daaru Asan Njaay sëñ Daam Abdourahmane sëñ Daam Abdourahmane Lo damay lim rek ñooñu rek doy na ci ay junni dañuy raamal Cheikh Ahmad Bamba loolu wàññi dara waxoon naa keroog nii wasiatul miidaani laa yuq fiiha ibaa u namlatin sulukan fiiha dañ Tuubaa nee na xorondom mu lànk ni duma jaar ci am lef mooy yoon wu rëy xorondom wu xëy melentaan ni maa bañ duma ci jaar du wàññi dara ci yaatuwaayu lef ci critique yi day tax nu gën a dof ci sëñ Tuubaa ñun loolu lan yàlla na ok man foofu sax laa bëgg nga ñëw fi sëñ Ablaye xam nga li gën a garaaw ngay attaqué waaw di wax say wax te nit ñi gën a gëm léegi nag li ma la bëgg a wax mooy ñun dañ koo def taw fii xam nga lu tax fi mu ne am nañu féeteelu di weddi yàlla waaw sëñ Tuubaa bu doon ne yarante bi faaw mu am ay opposant ndax yàlla am nañu ko bañ fi mu ne te yàlla leen am yanantu bi kën mindeef yëpp jaar na ci mettit yoo xam ni Màkka di ko rejeté dàq ko génne ko ci biir dëkkam ngeen ki mindeef laa la wax waaye tey histoire jox na ko raison moo yilif lépp ay milliards ko gëm tey kon sëñ Tuubaa su ñëwee yor garaatu xaadim rasul faawu am ay bojo bojo yu jug di yuuxu waaye xam nga lu muy def waral ci nun gën a dof ci sëñ Tuubaa gën koo wóolu gën koo gëm mënu leen a dindi zarra lu toll ni atome ci sunu pas-pas ci sëñ Tuubaa bu ngeen doon xëy suba ba ngoon di critiquer ñuy xëy suba ba ngoon di rang sëñ Tuubaa ak njabootam di ko jox sunu xadd yi di gën a dof ci moom di ko gëm te lu ngeen jàng nu jàng ko ni yéen téere yaa ngi téere bu ngeen yër rek dañ koy yëri ni yéen waaye dañuy booleeg loolu mokk sunu taalibe di gën a jox sunu bopp sëriñ Tuubaa di ñaanal sëñ Muntaxaa di ko liggéeyal mel nii mbaam loolu la ñu bëgg a def ñun dëgg la teguñu ci ay raisonnement ak ay logique déedéet mënul leen a wax lu tax murit pas-pasam zarra wàññi ko ci déedéet li nu am ci sëñ Tuubaa tey leen koy gën a gëm tey la ñuy gën a saf tey leen koy gën a bëgg tey leen koy gën a jekkoo liggéeyal tey la ñuy gën a yóbbu suñu hàddiya tey lañ koy tudde sunuy doom di ko tudde sunuy sët ak sët mënu leen ci dara loolu liggéey jox ko kon yéen ennemi sëñ Tuubaa yu njëkk yi ñoo leen ëpp doole ëpp leen stratégie ko tubaab yóbbu juróom-ñaari at mënul ci yow dara nga bokk ak jamono ñu am yàlla lool te pourtant bokk ñu yow pas-pas te mënuñu ko yàqal dara nangul la ba seede ci yow nangul la ba seede ci yow mënuñu laa yàqal dara tubaab yi yóbbu fu nekk indiwaat mënuñu laa yàqal dara ceddo yi ne fi xeex ba sonn mënuñu ci dara chef de canton yi xeex mënuñu ci dara noon yi bind lu nekk jëme ci moom mënuñu ci dara kon yéen ñii tuuti ngeen ci critiquer sëñ Tuubaa dëgg la ndax bu ngeen demee Tuubaa xale bu ndaw bu leen mat dooma leen di jàngal dëgg la dëgg la tey la ñu gën a gëm sëñ Tuubaa tey leen koy gën a wóolu critique yi dañuy dolli courage dolli nu bëgg sëñ Tuubaa gën a jeex tàkk ci moom waaye nag du ñu bett bukk nag ndax nag sëñ Tuubaa xaadimu rasuul la nekk kon faw critique yi di am moom it xamoon na ko ndax moom mbaaxa tax ak gën ñëpp jikko xamoon na dinañ ko critiquer mu ne yàlla képp koo xam ne daf maa ŋàññi la wax ca faw sëy wala mu xas ma na nga ko nangul ak tuubam mu nangoo tuub si te nga defal ko ak jébbul ak tuub dëgg la xamoon na dinañ ko tooñ dëgg la mu nekk lu am solo xam nga man li ma ci gën a neex mooy bala ma laa ñëw ci deuxième question bi mooy sa njàpp waaye li nga ma laaj léegi damaa tëb question muy gàmm déedéet foofu laa bëgg a ñëw damaa ci laa bëgg a ñëw damaa bëgg a ñëwul ma ci jeexit yi parce que da nga doon wax ba ci biir xaal dugg la mais yaa nga doon leeral ci kii ngeen di critiquer sax sëñ Tuubaa mi raw ñëpp moom la ñu présenté moom léegi nag foofu laa bëgg a ñëw waaye balaa boobu xam nga li gën a doy waar sa njàpp mooy li sëñ Ablaay wax ngay bañ nit muy dolli bëgg ci moom mooy tey ñoom lii nuy wax ñëpp wàññiwul ci ñun lu toll ni deedeewe ci sunu pas-pas sunu digg ak sëñ Tuubaa parce que nun ki nu yaakaar arrangé na lim nu defalit bëgg nan nu melit baax na ci nun parce que li tax mooy moo tax nu xam yàlla sëñ Tuubaa tax nu bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam sëñ Tuubaa amul benn téere bu mu nuy jàngal sëñ Mor Anta Sali amul benn téere bu mu nuy jàngal soxna jaara te bu ko neexoon mu jàngale ko am na borom xam-xam yoo xam seen i baay la ñuy jël exemple am na ñoo xam seen i waajur la ñuy jël waaye moom yonent bi la ñuy joxoñ ne kii moom ngeen di topp kii ngeen war a mel ni moo tax buñ bëggee yàlla lu tuuti mbaa nu bëgg ko yonent bi sëñ Tuubaa lañ koy sante ndax nun li ñuy wax lépp duñ génn sëñ Tuubaa problème bi mooy maanaam dafa am ñooñ soo xoolee seenu ñàkk maanaa ak seenu ñàkk tekki dara mi ngi tàmbalee ci sóoru ku la ëpp doole ndax ngontum sëñ Tuubaa xajuñ ci genn damay wax ne daa am ñoo xam ne mënuñu woon a boof ci ginnaaw ku dul sëñ Tuubaa ñooñu rek xajuñ ci benn penc waaye xam nga jàng génn réew mi del si ci réew mi c'est-à-dire di wax ngir ay financement wala jàkka yu ñu lay jox wala wàccuwaay woo war a am te li ngay bañ yépp yaa ngi koy nangu ndax lépp lu weddim ngir am ngir la képp ku lay weddil sam ngir rek am ngiram la fay teg waaye nun yàlla baax na ba sunu pas-pas dañ koo kodee nun parce que nun kii nu yaakaar xel wi nii da waaye sëñ Ibrahima dama bëggoon nga ñëw ci ñaar sëñ Tuubaa dafa wax ñetti bayit yoo xam ne bëgg naa nga leeral ko benn bi daf ne
dangaa wax ni lum am liggéey moo ko may da ko liggéey léegi dama bëgg nga ñu ñëw ci yonent bi njëkke dafa wax ci bayit wii bëgg yonent bi nim gaawee ci yóbbu nit àjjana duumu alal xubbil ilaahi wa xubba man baadal qadaa i ilal jinaani yu saareew leeralal loolu ñu jàll duumu ala xubbil ilaahi wa xubba man na ngeen sax waxul na ngeen def sax waaye sax kon dañoo war a sakk mooy sax ci dara dootoo diglu critique kenn du dindi sa pas-pas kenn mënatu laa influence na ngeen sax daa iman duumu na ngeen sax ala xubbil ilaahi wa xubba man ci sopp yàlla dañu sax ci bëgg yàlla rek ak bëgg yanantoom bi nga xam ni baadal qadaa i ilal jinaani yu saareew ginnaaw bu ndogal bi ñëwee ba ñëpp a faatu bu ëllëgee yàlla da koy gaawee ci biir àjjana dégg nga wax bu ëllëgee ku ànd ak moom dañ lay gaawee dugal àjjana moom dañ koy gaawee tàbbar biir aljana bu ndogal ñëwee bañ egg bis penc moom la yàlla lay jox faveur yëpp kon nañu bëgg kooka nañu bëgg yàlla te bëgg ab yanante bii mu ne aslamtu wajhi ilaykal yawma dha qidamin liman xadawtu lahu kaaban wa xasaana waaw mu ni aslamtu jébbal naa sama bopp yàlla sama borom fi mu ne loo ci mën a dégg sëñ Tuubaa du jaawale mukk yàlla ak yanante bi ku ne da lay jox la nga moom ci moom buy tudd yàlla mi ko sàkk di boroomam kooka lay wax jébbal naa ko sama bopp waaye nag suy wax yanant bi sopp naa ko liggéeyal naa ko la indi kon nee na jébbal naa sama bopp yàlla sama borom mi ma am ilaykal yawma dha qidamin bis ni ki tey jël naa sama lépp jox la yow yàlla àndaaleeg di liggéeyal nag liman xadawtu lahu ki nga xam ni mujj naa ca moom kaaban wa asaan mel ni Kaab ibnu Zuhayr mel ni Asad ibnu Saabit nga xam ñaar ñooñu ay kàngam la ñu woon ci tagg yanant bi alayhi salaatu wasalaam mujj naa dem ba mel ni ñaar ñooñee ci yanant bi alayhi salaatu wasalaam ci liggéey bi ma ko liggéeyal dëgg la waaye am na sax fu mu waxee ni jaawastu Kaaban wa Asana wa fi matihihi jaawastu ay niveau la escalier fii dafa demoon ba mel ni ñoom waaye mujj na dem ba jéggi leen ci tagg yanant bi mujj na nee na dem ba mel ni ñaar ña tëdd ak yanant bi muy ñaari saaba yu mag yooyu dem naa ba toll foofa ci garaat ba yegg sama digg ak Mustafa alayhi salaatu wasalaam ni ko yàlla tàggatale doomu aadama yi ni la ko tàggatale jinne yi fii la koy dëggale awaytani bandama daaqal fu aadu adan waaw fasar madan leerut jinnan wa insaana waaw nee na yow yàlla fat nga ma ginnaaw bi nga xamee ni nekkoon naa ci tumuraanke gu metti fu aadu adan lor yi dal sama kaw sama xol amoon lu ko metti ngir ay lor xat-xat fasar madan ba faw nag léegi fat nga ma nag yow yàlla fat nga ma teggil nga ma léegi lor yooyu yëpp jeex waaw fasar madan leerut léegi nag kon nag ma tàggatal jinnan wa ba faw jinne yëpp ak ñan wa insaana ak nit ñi nag ma tàggatal nit ñëpp ak jinne yi waaw koo xam ne nit ñi nekk ay jullit yëpp ñu ngi ko bëgg jinne yaa ngi ko bëgg xulafaaw yi mag yi ngànk diine ko bëgg gërëm ko borom tariqa yu mag yi ngànk nañ ko bëgg ko gërëm ko ñu baax ñëpp te am welaaye nangul nañ ko gërëm ko yàlla mi ko sàkk gërëm na ko yenent bi gërëm na ko alayhi salaatu wasalaam alxuraan gërëm na sëñ Tuubaa saa su xëyee mbiram di jëm kaw ndax darajati taalu walay satan xafit wa man naha min al wara xafdi xufit sama daraja kaw rek dootul dégg suuf képp ku jublu nag suufee la sama daraja da ngay far ñàkk xorom soof féete suuf kenn dootu la faale da ngay mel ni mbaam yëpp ne da nga ko seetlu koo fekk dëgg mën a critiquer sëñ Tuubaa doo gis benn avantage bu mu am dara lu mu am ci avantage loolu moo di rancunier bi sax waaw dañuy mujj am esprit vindicatif dañuy rancunier waaw di xeex ak xasante rek sol lu jëkk guddalub sikkim di xaar ay financement amatoo respect say moroomi doom raw la nga tardé dellu ginnaaw sa xol di dagg doo ci man dara ñuy gën a bëgg sëñ Tuubaa màggal gi gën a jëm kanam lu nu liggéey jox sëriñ Tuubaa di jàng xasaa yi dem loo ci man ngay deew ak naqar ba dee sunu borom yebali ndaw ñu lay duma ci bàmmeel nga jëm gis penc looloo ci nekk man lam yakun anniya yarda fal karim radiya anniya ridan lay sa yarim nee na ku ma gërëmul yaa xam yàlla mi moom lépp gërëm na ba faw ngërëm loo xam dootul jeex alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana bi wa anna al muqaffa man xalaaniya yardaw man daal xawma ku xamul lu xew waaye man xam naa li xew man sëñ Tuubaa xam naa ni yàlla sama borom bi ma sàkk gërëm na ma ba faw fonk ma ànd ak man it léegi nag képp ku mu gis ngay critiquer sama mbir yàllaa lay alagal boppam duma la
kon nañ seetaan rek ba ren di déwén xale bu ci réew nekk ci internet bi def Sëriñ Tuubaa moroomam ak njabootam ji nanu bàyyi ba ren di déwén torox ak dellu ginnaaw rek te soo deewee yàlla duma la ndax nag wàllu yi mën na laa pardonné wàllu yi moom mën na ko ndax mbaaxam waaye nag sunu boroom nee na maan nanguwul kuy attaqué ku ma gërëm ndax man nga déclaré guerre dinaa la toroxal ba àdduna bépp teg ci bët sëñ Moussa Ka dani ku dof bay ginnaawal Seex Bàmba nee leen ko moo ko bon su tuubul ba dee dem naari jaanam ya matt ko loolu moo leen di xaar sëñ Tuubaa nee na shaqaa'u man lam yahwani xat kutiba fii lawhika allazi yufiidul kutuba sëñ Tuubaa nee na ajru allazi naazani walam yatub shaqaawatan wala shaqaawatun tadduumu fi ummil kutub sëñ Tuubaa nee na yoolu képp ku xëccoo ak man te tuuboo ko sag dem safara kenn dootu ko effacé képp koo xam ne dag maa bañ te muy dëgg sag dem sawara yàlla décrété na ko bind ko kenn dootu ko effacé yàllaa fi ne moo nu sàkk moo nu moom moo nuy àtte ëllëg Moustapha gën ci mbindéef yi sëñ Tuubaa ci raw loolu ku ko bañ da ngay sonn rek dëgg la da ngay sonn rek dëgg la gàmm nag xam nga yanant bi daana woor loo xam ni kenn du ko werante ñi xam hadis ñëpp nangu nañ ko yanant bi daana woor bisu altine ak alxamis kenn ci saaba yi laaj ko ni ko lan mooy sababu nga faral di woor altine ak talaata loolu Buxaari ak Muslim andi nañ ko kenn du ko wetti mu ni leen alxamis day bis bopp ci la yàlla dajale yiw yëpp ak tuyaaba yi di ko jël di ko fay ma taamu di ko woor mu may yóbbaaleel koor altine day bis boo xam ni xat wulitu fii ci laa gane woon àdduna kon yanant bi moom bàyyi na xel ganek àddunaam bis bi mu doon tayit kiy bañ goreel kiy bañ sax mbirum altine dellul ci siira xanaa jànguñu siira ñoom Suwaybu jaam la woon boo xam ni jaam la woon ci nu mu tuddati Abu Lahab Abu Lahab ku nekk gis na li mu yàq yanant bi ba yàlla mere ko waaye bi jaamam defalee faveur yanant bi ci nàmpal bi muy bi yanant bi tax na boroomam boobu ko moomoon di Abu Lahab li muy bañ yanant bi mayoon na ko defaloon na ko ci faveur bi mu ko defal ngir rek nàmpal gi mu ko nàmpal yanant bi tax na moom yàlla altine du ko mugal ci bambar sax du ko altine jotee mu teggil ko mu daal koy teggil ngir war maal altine ji waaw léegi ku nekk di fonk sa anniversaire di màggal li nga am waaw ñun murit sax ñun gàmmu farata la ci ñun tollootuñ ci ay bét ak yooyu ñun farata la ci ñun xam nga lu tax ndax ki nu yàlla booleel nu gëm ko di Sëriñ Tuubaa waaw moom nee na Sëriñ Tuubaa buñ ma feesaloon adduna bépp ak wurus waxul nag Sénégal Mali ci la bokk Italie Espagne Angleterre Suisse Chili Canada États-Unis yépp nee na réew yépp ñu duy ko wurus ba mu fees del may ma ko man Sëñ Tuubaa gis naa lu ma dàqal lool nee na gis na lu ko dàqal lool mooy lan gis na lu ko gënal lool ñu ne ko lan la gënal adduna bépp ñu duy ko wurus mu ni fexe ba taxaw ci bërëb yanant bi màggal ko mazarul mujtaba yaminu rabbiya Sëñ Tuubaa dafa neex a waxal lu mu wax bind na dëgg la dañuy yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil i biladi zahaba di loo waxaat ni bu ñu jëloon ab ni ay néeg doyal ma ko wurus ba mu fees dell dajeeg yanant bi moo ma dàqaloo yaminu rabbiya liqaauhu ahabu ilayya min mil i buyuti zahab ndeysaan dellu waxaat ni su deretu yanant bi naree rot yàlla na sama deret rot ci place boobu ñu sacrifier sama deret te deret a mucc su tawat naree dal Moustapha yàlla na yàlla jël tawat ja teg ko sama jëm man xaadim rasul mii liggéey katam te yanant bi dara bañ koo gaar nee na dammi fidaun li xuruji dammihi wa maradi fidau daa i jismihi Sëñ Tuubaa nee na bépp xol bu jengul jëm ci bëgg yanant bi problème ngay am foo toll naqar problème ak tiitaange ak di ñeetaan doo am dara marida qalbun laa yamiilu li nabi saahibuhu zu raxabin wa rëhëbi noonu la ko waxee ndeysaan Sëñ Tuubaa nee na su yanant bi waree teg tànkam te fi mu koy teg dég ne fa wala jiit d'accord naa man Cheikhul Khatim sama lex di gën a seer ci sama kanam naa ko lal ci kaw dég bi ak
jiit ji bu dee day fitte na ko fitt bu dee day jam na ko jam te tànk rasulullah bi mucc xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min shawkatin wa ma yudaahil aqraba Sëriñ Tuubaa neen d'accord naa bu yanantu waree teg dàllam sama lex yàlla nekk ci suufu dàll bi ak suuf si muy joggi yàlla na fa sama lex seey maraxtu yaa layta nii maraxtu taxta xadd mi xaddiya aw laxasa nii bi kara mi bokkut ak ba tey xaddi jaaltuhu turaba naalihi yaa laytahu laxasa nii bi fadlihi ndeysaan nee na sama lex aka neexoon mu nekk dàllu yanant bi di ci joggi looloo ma ko dàqal man Sëriñ Tuubaa dëgg la kon war ma jooju ko sëñ bi jox moo tax ma ni murit bu wékku ci sëriñ bi yow fàttaliku feeñu ko yanant bi daa war a nekk ci yow farata ku koy ayibal yaa xam ñun farata la ci ñun murit dëgg la sëñ Saaliw kat moo mag ñépp te gën leen a xam yàlla dàq leen koo jaamu gën leen a dippi Sëriñ Tuubaa gën leen a ragal yàlla gën leen a maanu gën leen a jub nuru ko lool moom rek la Sëñ Tuubaa ma sax sama dooma fi mu tegoon gàmm ko ne xam na ko yi mu ci daan def doomi Sëñ Tuubaa du jëfandikoo bét am mukk mag mu làq ngërëmu Sëñ Tuubaa du jëfandikoo bidaa mukk Sëriñ Tuubaa fi mu ñu teg fu leer naññ la nun daal kuy saboote yaa xam xam nga nu ñuy defa jàng alquran loolu lañ sëñ bi digal julli waxtu wi juróom fonk suñuy weejur nangoo liggéey tabe lool lu ñu am génn ci haddiya di joxe azaka di dimbali ñi ñu tane bëgg sëñ bi ba jeex ci ko tooñ ñu duma la di naan café tuubaay jàng xasaa yi dem di ko gën a gëm rek ngeen di critiquer ñun ñuy dox di avancer du leen ci dara dëgg la jërëjëf sëñ Ablaye loolu dafa mel ni da nga koy dëggal ci li mu wax ne lahu kalaami wa sumti wa huwa yulhimu nii wa bil busaaraati duunal kaddiyaatiini wa bil busaaraati moom mbégteem sax du ci am coono yàlla da koy taw fi da koy dottal rek maam bëgg buur na buur bëgg la da koo gën ndax fi ne bu leen siyaare jeeg toog gi ngeen toog si kaw ak seen mbaxana yi ngeen di so kii addiyee yi ngeen di joxeeg ndawal yi ngeen di kii yooyu yëpp ay bidan la nangam c'est-à-dire loolu dafa amut solo day mel ni nga dem ba ci géej nga tànq benn kaasu bitu ndox sotti ko fa day seey amul solo conférence kon bidaa la dafa bari sax ñoom fii ne conférence amul woon dafa bari yanant bi di fi nekk takki micro di conférence amul dëgg la am de kon conférence yi dañ ko bàyyi ñoom wallaay yi ñi mën a critiquer nañ ko arrêté rajo yi xewtu woon nañ ko arrêté kon bidaa lay door bu ñu lekkati ceeb ndax yanant bi fekku fi ceeb xamu ko kon loolu bidaa la dégg nga su fekkee dañuy roy ci sunna lépp nan dem def liggéey yanant bi daan def nañ dem sàmmaan ak téye xale ñu leen di fay duñ ko def yii ñu xam yépp Moustapha fekk ko fi woon kon nanu arrêté nan bidaa gënuñoo xam nit ñi sunna firiwul lu dul lu yanant bi daan def ci jamono dafa am loo xam ni sëñ Ababacar Si radiyallahu anhu daana ko wax nee na nuru sa baay nuru sa jamono ko gën am na yooyu mënoo koo fekk ci jamono parce que yàlla programme ko ci jamono ji ngay dund sa ginnaaw lay feeñ am na yooyu ci ginnaaw Moustapha lañ ko sos mais bu ko fekkoon da koy approuvé nag mais màggal yanant bi alayhi salaatu wasalaam nga mën a màggal sa baay fonk ko màggal sa bis bi nga ganee àdduna màggal sa xarit màggal sa sëriñ ki tax yàlla sàkkale lépp nga ne damay saboote bisam kenn du ko màggal te Bob Marley sax am 11 mai day na waar 11 mai ñu koy màggalal Bob Marley te reggae man la woon bu doon woy day na waar way dëgg la xam nga sëñ Ablaye damaa am lu ma naqari dama dem bi ma nekkee Maroc xam nga boo génnee ci ngay ëpp temps di suivre sax internet bi di xool activités yi am mu am benn sénégalais boo xam benn africain bu doon wax ak Macron président France ñu def ko lool kéemtaan xëy suba publier ko naan waa ji c'est la première fois africain jàkkaarloog tubaab waxee ak moom nii rawatina président bi nangam def ko kéemtaan ma ne sénégalais yi dañoo arrière ki njëkk a jàkkaarloog tubaab affronté ak moom wax ak moom dëgg wax ko li yàlla digle te gisu ci boppam mooy sëñ Tuubaa pourquoi mënoo honoré sëñ Tuubaa te mën a honoré beneen africain boo xam ne dëkkul sax Sénégal xamoo sax nu mu tudd xamoo fuy cosaanam kii nga xam fi mu gane àddina yéen a bokk fu ngeen gane àddina ngeen bokk réew mi muy sénégalais ngay sénégalais mu def lim def nga taxaw lànk ne li ñuy def loolu du dëgg tegul ci yoon te ñuy apprécier koo xam ne xamuñu fu mu dëkk ci Afrique dafa jàkkaarloog ab président rek wax ko ñetti dëgg ñu xëy suba ñëpp di ko yaatal ñëpp di ci lañ bàyyi fi sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo nu xamoo la ne fa lay sa yujibu sawaadul gis mi safaaxatal fataaw su al fahmi te ci loolu la ma sa teg tànkam mooy won leen ne yéen lii tax nit warta am complexe ñàkk complexe moo waral sëñ Tuubaa ne ñëpp nañ ma nekk te keroog la sëñ Tuubaa njëkk a jàkkaarloog tubaab sëñ Tuubaa mos a jàkkaarloog nasaraan
jeewal la jàkkaarloog ñoom ñuy ñetti téeméer ak fukk ak ñett ci ay espèces taxaw sëñ Tuubaa taxaw jàkkaarloog ñoom ne leen ya rabbi ya maliki xalili wal habib wasilati li maliki wa junnati kenn ñi mu ko woon wax jamono jooju taxaw dëggal boppam digganteem ak yàlla ak yonente bi nga taxaw fii même boo dul jullit sax taxawal nangu ne sëñ Tuubaa mi jàmbaar dëgg la ab africain bu jàkkaarloog président Macron yow mu am ay généraux la sëñ Tuubaa jàkkaarloo woon généraux yooyu ñoo ëppoon doole ay président de la république sëñ Tuubaa jàkkaarloog ñoom ba mu ñëwee Ndar da leen ana kan moo ma woo ci yéen taxaw julli fa julli gii ñu julli ñaar rakkay Ndar julli sunna la du farata de wan leen ne lu leen naqari ca laay nekk ñu yóbbu ko jàng-jàng ak moom ba sonn dellusiwaat ko ci dëkk bi sëñ bi kooku amoo ci moom benn ñeewante amoo ci moom benn yëg dafa mel ni humain maam yërmande ji war a dox ci diggante nit ak nit sax daa mel ni nit ñi dañ koo génn ci ñoom apprécier nit ku dëkk Ghana mbaa Cameroun sax moo leen gënal ñu apprécier sëñ Tuubaa mi nga xam ne ni fii ci réew mi dafay indi jàmm sëñ Tuubaa stabilité la indi ci réew mi su Amérique États-Unis d'Amérique mën a nangoo sëñ Tuubaa ñu koy marsal ca digg rii Amérique yu mag ya te ñu mooy première puissance mondiale ab africain yi fii ne xam nga ne américains yi saytu nañ ba xam ne muri yi ak seen kilifa la ñuy dund jàmm rek la li ñuy wooteem jàmm la Arabie Saoudite ñemewul te dem Amérique dafa def mars naar yii ñu yaakaar nga xam dañoo yaakaar ne ñoom ñoo ñu gën ci diine mbaa ñooñu ci raw ñemewu ñoo dem Amérique di fa wane sax seenu l'islam ba jaar ca riye di tudd yàlla sëñ Touba rek lañ accordeel mu jaar ca rii yooyee ñuy tudd laa ilaha illallah te sëñ Touba demul doomam demul ba fa sëñ Murtala gëjëg léegi yàgg na ba mu fi jógee léegi ab sëtama fi nekk te ma ngi koy taxawee ba tey ñu jël benn africain bu wax benn président ñu xëy suba di ca taawil di ca def ay discours yoo xam ne ni kenn xamul da ngay xam ne ñii sëñ bi ak naafiq dafa des ci seen biir. abonné wul ci suñu chaîne bii di Khelcom Production te bës cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo ak fépp foo mën di nekk ci àdduna bi